la ko Jaafaru Saadiq dafa daan wax ne man de yéem naa ku ñu natt ci ñeent naka lay fàttee ñeent ku nattoo ñeent muy fàtte ñeent man de ko yéem naa ko ne ko Jaafar kan ak kan mu ne man de yéem naa ku ñu nattoo ragal ngay fàtte xasbunallahu wa ni'mal wakiil xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaayal lépp loo ragal xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaayal képp koo ragal lépp loo ragal ak képp koy ragal booy jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 suba ak ngoon nga njëkkee 50 ya teg ca 400 ya tuus la mënulut ku la song torox mooy ngànnaayal yonent yëpp moo tax mu ne man de ajibtu li ma nubtuliya bil xawfi kayfa yanfa qawluhu taala xasbunallahu wa ni'mal wakiil Jaafar maanaam mu baax moomu di Jaafaru Saadiq mi daan toog rek di naawandoor ak malaaka yi gannaaw bi ñu taggee ñaari loxoom yaag tànk ya ca xaswatu Mu'tata yonent bi daan toog ba ci kanam mu ne wa aleykum salaam ñu ne ko koy fay mu ne Jaafar moo fi jaar léegi ak malaaka yi di ma nuyu moom laay fay moo wax ne man de yéem naa ku nattoo ragal te jëluloo ngànnaayal xasbunallahu wa ni'mal wakiil def ko muy sa ngànnaay wallahi ku ko def muy sa ngànnaay da koy jàng suba boo yeewoo di ko jàng ngoon bala ngaa tëdd ku la songu xal ko kenn mënu ci dara bu mbir ya taree ba tar métti ba métti ba nar laa jaaxal nga jàng ko limab laa taxaf mooy bul ragal loo dugg danga ca génn loolu mooy tolloog limab 1111 ku koy def ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil bu taree ba tar loo dugg génn ci suba ngoon bu la neexee sax journée bi yëpp wenn yoon rek doy na ca boo koy jàng nag njëkkeexal benn teg ca fukk teg ca téeméer teg ca junni muy 1111 Ibrahima Rayaahi muqaddamu Cheikh na Tijaani bu màgg boobu daana ko jàng ba maanaam ñeent fukki junne yoon ak benn la daan jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiil ci di ko defee di ko xaarloo boppam ak njabootam ak am mbooloo xam kon xasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaayal yonentu yàlla yi mooy ngànnaayal gaa yu baax yëpp moo tax gis nga ba ko saxaaba yonentu bi jàngee ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil lu ca tegu bay laay jay daan rek mu ne fanqalabu bi ni'matin minallaahi wëlbatiku nañ ànd ak xéewal ak ngëneel gu baxee ko ci yàlla la leen doon bëgg a dàq mucc nañ ci mucc te jëlee leen saxaral du bëri kon nit ki na delloo boppam ci yàlla ni mu delloohee boppam ci yàlla rek am jàmm kon ku ñu nattoo la mu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil rek mën a am jàmm waaye